asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi li ngeen gis nii ñu ngi koy wax sibiritu gëlëm sibiritu gëlëm la mu nekk mbir mu am solo lool nga xam ne dañ koy boole ak cuuraay bu ñuy wax liban zakar cuuraay liban zakar original ngay ut su ko defee nga ut sibiritu gëlëm bu amee sibiritu gëlëm bu góor moo gën su ko defee incha allahu rabbi dañ koy weer ba mu wow comme ni ma ko defee noonu ngeen ko gis si mbuus bu bële bi. séburu bi soo ko weeree ba mu boobu da nga koy boole ak liban zakar original bi parfois dañ leen jaay foofu original bi nga am nga di ko suuroo yow ak sa njaboot lii dafa nekk mbir moo xam ne lu si nekk kenn mënu ko wax mënuñoo wax lépp waaye xam naa ne daal day def lu bari si wàllu kaaraange si wàllu ubbeekaay si wàllu cat si làmmeñ si bët si def-def. ak lu mu mënti doon incha allahu rabbi soo góorgóorloo ba def ko rek bu neexee yàlla mun na laa defal tawfiix yàlla dimbale la bu fekkee ne da ngay liggéey sa liggéey yàlla dana si def tawfiix mu ubbeeku bu fekkee da ngaa ne si bërëbu liggéeykaay wala nga yor sa liggéeyu bopp wala lu mu mënti doon lépp loo nekk rek tànk kanam nga si am mooy di si am tànk ginnaaw incha allah ndax dafa barke. ak ñi nga xam ne parfois dañu am ay yàqu-yàqu si seen ay mbir moo xam da nga ne si sëy gis si ay jafe-jafe nga nekk si diggante wala nga nekk si yoon. wala nga tukki nekk bitim réew wala si loo mën a ne jàppal ne daal lii doomi aadama du mën si yow dara muy bët ak muy làmmiñ ak muy def ak te itam yàqu-yàqu itam dana la sori lépp loo jublu rek yàlla dana si def tawfeex yàlla dana si def barke. kon lii am na solo képp koo xam ne incha allahu rabbi yaa ngi nekk ak sa njaboot wala yow sa mbir wala sa jëmu bopp say mbir nga bëgg muy yokk di jëm sa kanam ba kenn du mën si yow dara lii maa ngi lay digal nga def ko nekkul lu jafe. xëy na dina jafe si ñenn ñi waaye ku ko mën a am tam boo ko mënee am nga am ko ñun ut nañ ci lu bari comme ni ko gisee noonu parfois nag nit woo ñu si yenn mbir yu ñuy dugal di ko publier mu faral di jeex ndaxte ñu koy laajee faral di bari waaye ku ñu oo rek tombeek ñu am ko incha allahu rabbi dinañ fexe nu ñu defee ba ngeen mun ko jot ak fépp fu ngeen mën a nekk incha allah waaye ku ko mën a ut itam na ko utal boppam def ko dégg nga lii chaque jour da nga koy def chaque jour boo si mënee du suuru si fekkee da ngay liggéey balaa ngay liggéey bu fekkee ne da ngay tëdd balaa ngay tëdd. chaque jour daal waxtu boo ko sentiree rek jugal nga def sa ànd noonu nga di si suuru incha allah kon nag lii dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu màgg la te am solo bu ko kenn xeeb te bu leen ko négliger lu muy jëriñ kenn mënut a toog di leen koy wax. kon nag mi ngi noonu maa ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo bi dimbale seen yeneen morom yi nga xam ne yenn saa yi dañuy bëgg di jotee si yenn mbir yi waaye duñu am occasion bi wala duñ ko mën a gis kon incha allahu rabbi tey lii laa leen indiloon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.